gën leen a soññ ci jàng alquran ñun fii ngeen toog mi fii lañ toogoon fii lañ jàngee ñun dégg ngeen fii lañ jàngee ba alhamdulilah yàlla may as tuut bi mu ñu may ñoo ngi ciy suturlu ñoo ngi ciy teddee itam waaye boo ci nekkee doo da ngay yàkkamte mu jeex wala doo ci sawar ay ñoo ngi leen di encouragé bu baax ngeen gën a jàpp ci alquran te ngeen xam ne yéen la yàlla di xoolee bëtu ñii ci man lañ bokk ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ahlul quran hum ahlullahi wa xaasatu ñooñu alquran ñoom ñooy ñooñu yàlla ci kaw suuf lu yàlla amoon ay mbokk ñoom la donc xam leen loolu ku nekk ci yéen dundee loolu ci xolam ak ci xelam saa yoo génnee nga xool li ngay jëf nga xool li ngay wax ndax lan man yàlla laa représenté loolu bu yeboo ku nekk ci yéen def ko ci xelam ku génn ci yéen fii nga xam ne yàlla la représenté ak yeneen bi donc war na xoolaat jëfam xoolaat waxam dégg ngeen aywa ñoo ngi ci weeru tedd nag muy weeru gane ak yeneen bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moom moo ñu indil alquran bi nga xamante ne jaayante na ci bakkanam jaayante na ci alalam lu nekk loree nañ ko waaye mu dékk ko ngir lan pour ñun ñu jot ci alquran kon ginnaaw bañ ci jotee itam ñun nañu góorgóorlu ba mën kaa jëriñoo waaye tamit ñu góorgóorlu ba nga xamante ni ñeneen dinañ ci jëriñoo ci génération bi ñëw dégg ngeen yàlla nañu yàlla taxawal dëgëral ñu may ñu suñu càkkuteeg ñun ñëpp may ñu wattu alquran ci zahir ak ci baatin maanaam ñu wattu ko ci mën kaa tari waaye ñu wattu ko ci mën a jëfee digle yi moytu tere yi ñoo ngi ñaan yàlla sàmm leen loolu moo ñu fi jaarloo woon xaw a yàkkamti rek waaye ñoo ngi nuyu ñu fi nekk ñëpp di nuyu suñu yaay Adama di nuyu tamit suñu sëriñ suñu papa muy Thierno Demba di ñaan yàlla gën ko fay yàggal lool ànd ak wér bismillahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Give me hope, oh Allah, I wanna thank you. I wanna thank you for all the things that you've done. You've done for me through all my years I've been lost. You've guided me from all the ways that were wrong. I wanna thank. arab yi dañuy wax ne doom mooy mbóotu baayam maanaam doom mooy secret papam benn mag ci magu réew mi maam Abdoulaye Niass mu ne même dañuy wax naan doom waaye doom mooy li olof naan du moom masalan suñu Cheikh na kan doomu alxaaji Alioune Kane la ñu ne du moomam maanaam du alxaaji Alioune Kane ñu ne ah kay moom la kay kon tey alxaaji Alioune Kane su meloon noonu tey doomam juddoo ci koñ bi yaroo ci koñ bi macha allah màggee fi di dem ci daara ji nit ñi di ko gis ba tey muy dox di jàngale xam-xam fu nekk macha allah ci adduna bi ba tey mu am initiative bu mel nii man kat la ma nekkoon ba yëg ci sama bopp parce que wolof ñooy wax ne la nga jàppoon ba mel nii bu ko bàyyee ci dig na la kon moom itam li ma sama parents yi tegoon may jàng nekk ndongool daara di dem ak a ñëw tey alhamdulilah dig na ma maa ngi nii xam-xamam may teral kon man itam naa ñëw ci daara ji ma dajalee li ma am maag samay soppe maag samay xarit ma indil ko waa daara ji encouragé leen. Alhamdulillah, alhamdulillah, all praises to Allah, all praises to Allah. Alhamdulillah, alhamdulillah, all praises to Allah, all praises to Allah. I never thought about all the things you have given to me. I never thanked you once. I was too proud to see the truth and prostrate to you until I took the first step, and that's when you opened the doors for me. Now, Allah, I realize what I was missing by being far from